onge billah bisimilah inna wa ni yàlla wa jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaahiran wa baatinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada ñuy njabootu làmb yëpp dinañ dem ba ci hôpital yi di wax ñi fa tëdd yàlla na yàlla fëgg seen bopp waaye duñ fàtte ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax a baax a baax ñoom ñëpp ñu jógee fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat waaye nag démb dañoo demoon làmb muy la 10 ñu ànd ak Ouzin production Max Crési di daje ki nga xamante ne mooy Fils de Fodé nag boo xoolee toog na 9 ans yoo xamante ne ñëwul ci làmb Max Crési itam gars yi namoon ko lool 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 ndax boo xoolee dem bi ñu ñëwee dem taaral nañ bis bi mobiliser nañ bis bu baax a baax a baax waaye nag mbëri ndaw yi dama leen di wax Ouzin production dafay tëgg mbëri pour jàppale leen bu tëggatee lu mu bon bon dee na ko jaayal sax lu mot benn bloc parce que li muy def nii créer emploi la tëgg démb boo xoolee grand combat bi rek ñoo mobiliser yeneen mbëri mobiliser woo leen dara te Ouzin dañ ko war a jàppale bu baax a baax a baax a baax a baax waaye nag damay nuyu samay sponsor leader nee laal samay émission dama ciy ànd ak samay sponsor ki nga xamante ne mooy Ndoy Lumière borom lumière yu baax yi yaa ngi fële nga xamante ne mooy Grand Yoff soo wàccee monument soo laajtee waa kër Cheikhul Khadim rek ña nga fa waa kër Ndoy Lumière waaye nag damay nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Maron ak Youssoufa Niang maa leen nuyu bu baax a baax a baax a baax di leen wax ne ndaw Grand Yoff ak ndaw Grand Médine gis nañ ñi ngeen leen di jàppale bu baax a baax a baax jàppale rek dina baax dañuy jox mbër mi mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan Max Crési nee naa la tey du yomb ndax Max mosoon nañ fay def émission waaye tey bii moom day raw ndax démb am na loo xamante ne indi na ko ci làmb ji Max Crési nuyu naa la. waaw matu ginnaaw bi ñu sant yàlla rek julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur di wax bisimilah auzu billah bisimilah inna waliyu yàlla jërëjëfe Sëñ Tuubaa jërëjëfe Sëñ Tuubaa waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla rek matu di sant fi nga ñu xam ne fi nga ñu fekk nii tey muy géejawaay rawatina rak wàqinaa nimsaat bi ma dëkk nii xam nga waaw di sant ñi fi dëkk ñëpp maire xale ya gune yi xam nga combat bi depuis le jour yi ñu koy waajal bañ jàppee dal ba léegi fii gars yi kenn nelawatul xam nga moo tax bi ma yeewoo tey dama dugg këroo kër quoi pour masawu ñëpp parce que fan yii nii dernier jour yi moo wax dëgg yàlla koñ bi kenn mënatu fee nelaw booy chaque jour nañu ne fii xam nga asiko yi fii xam nga yëngal yi xam nga ma leen di jégalu ñoom ñëpp xam nga waaw di sant fi nga xam ne fi nga ma fekk nii sama place copain bi muy Diop Serigne Saliou xam nga di sant ñi fi nekk ñoom Omar xam nga ñoom Mourou Gueye xam nga tout ça ak ñu koy waxatee sax sama woykat bi nga xam ne open presse bi woy na fa lu neex xam nga retan Ahmed waaw xam nga rapaca xam nga sama fils borom daaru genn daaru xam nga di siyaar ñëpp matu di wax ne xam nga dëbloo nañ ci bés mi bismillahi rahmaani rahim génn nañ ci alhamdulilahi rabbil alamin xam nga kon ñu ngi sant yàlla bu baax di sant sama copain bi Baye Zal magam Mbay xam nga ak ñoom pap mbooloom saalum yoo xam ne deewal nañ ma démb parce que démb ñi ma ñëwal démb ñu bëri ndeysaan diggante bu rafet rek moo tax ñu ñëwal ma bokku la xam nga sax li laa décollé sama koñ ñu bëri ñëw nañ te dëkkuñu ma ak ñoom kon ñëpp maa ngi leen sant bu baax a baax di sant Ouzin production wax dëgg yàlla amuma fayam quoi parce que diir ma toog 2 années balance xam nga ñu ngi doon def samay combat mais problème adversaire la amoon xam nga kon bu yàlla dogalee ma ñëw buraat kon ci loxoom la ko jaarale kon Ouzin maa ngi koy sant bu baax a baax a baax di wax di ko ñaanal daal maanaam mu dem ba nekk xam nga promoteur na mu woon comme ñoom Gaston fi nekk yàlla mun na ko yàlla defal matu moo fa dugg ci question. Max Crési ñu gis yaa ko wax léegi nga toog li nga xamante ne 2 ans année blanche lan la Max Crési problème adversaire la woon wala danay taamu adversaire wala dafa am loo doon xaar. non du taamu adversaire matu ndax jamono yële seet si nga ma Cambérène ñu defoon benn waxtaan quoi comprendre nga am na adversaire yoo xam ne nag su ma bëggoon a bëree ñoom bëri naa ñoom bu yàgg quoi mais làmb daa am nu muy doxee quoi donte si defet laa jógee mais adversaire bi ma bëreel ba am ci defet champion la ndaanaan la kon waruma jógee foofu demaat di jël ay mbër yoo xam ne mooy loolu quoi du yoon. waaw non du question man du ma demee risque quoi parce que lu ma jël rek sama fit moo ma ko may parce que ba ma dalee bëre ba léegi musuma jël combat ñu ne Max combat bi moom day yomb ci yow musta am waaw musul am quoi man samay combat day métti chaque jour moo ko damay xeex damay bëre parce que njàmbaate boobu moo nekk si man comprendre nga Fils de Fodé nag du woon sax maag moom ndax man ñu ngi ma doon wutal adversaire Demba Déranger laa amoon xam nga à la fin dem ba si biir xam nga rek
mu daw génn quoi léegi ci la ma Ousin tegal ay adversaire ma ne ko ñoom xoolal rek ku ci gën na ñëw après ci la waxee Fils de Fodé ñëw na CNG di wax pour nañ ma ko jox ma ne kon ahlan wa sahlan na ñëw comprendre nga waaw mais en tout cas daal man fi ma nekk nii sama làmb du sama place matu quoi waaw bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg man ñi may bëre waruma bëre ñoom man dama war a bëre ndax ku bëre ay Bour Sine bëre Kalma Ndour bëre ay Sokocim ay Sikori xam nga wax dëgg yàlla war nga bëre adversaire yoo xam ne soo ko jëlee dinañ xam ne yow mii am nga tàkkusaan bu rëy bu ko defee fi nga dëkk gox bu ñëpp jóg xam ne am nga bés xam nga Fodé Fils de Fodé champion la ndaanaan la quoi mais wax dëgg yàlla làmb ni mu demee la sax moo tax ma bëre ak moom mais war moon bëre ak moom quoi wax dëgg yàlla. làmb ni mu demee la moo tax nga coroon ko bi nga ko jëlee préparation combat bi ndax metti woon na. waaw gis nga préparation bii nag dafa metti parce que li tax loolu mooy saison bi muy ubbi da bi muy waaj ubbi dafa fekk ñoom génn daaru xam nga yenn booy ci bëri ay ñoom bébé jali booy bëri am combat te ñoo ubbi saison bu ubbee la semaine boobu dañuy bëre yooyu ñëpp laa woo téléphone ne leen semaine bi day saison bi day ubbi bee te yéen da ngeen di teel a bëri léegi dama bëgg ñëpp leen di incha allah ñu naan non dañuy dem gàmmu xaw ma lan ak lan may leen ñëw leen école ñu contact xam nga après booy déggal ma lool na xam nga ñoom ñëpp ñëw école ma nekk seeg ñoom di leen waajal seen combat yàlla di dogal saison bi ubbi kon moment boobu maa ngi ci quoi comprendre yàlla defal leen ay ndam ak yeneen booy man ak booy ñooy rensemble parce que samay rakk leen ñoom ñëpp boo fi génnee Gabar Singh à part maag Marley ak Pape Thiam booy yëpp ñoo leen féetee mag comprendre kon ñun duñu am lu ñu def lu dul di leen taxaw seen i bés ndax bis boo amee bés mu doon seen bés ñoom comprendre nga mais li ma la mën a xamal mooy combat bi dafa fekk ma pare bu yàgg boo xoolee état bi ma indi daanaa indi masse bu ëpp boobu mais boo xoolee bii damaa wàññee kon moo leen wane ne dañ naa ay coono yu métti. loolu laa bëggoon a ñëw dañu gis ni da nga daan yokku mais dañu gis combat bi da nga cee wàññi poids lan la ko waraloon. waaw combat bi tax ma wàññi poids mooy sama coach yi dañu xool ne maanaam des fois poids yi may yor day xaw a yéexal sama bëre léegi la fekk pour ñoom li ñu bëgg ci combat bi mooy il faut mu wàññi poids liggéey rapidité quoi waaw comprendre nga loolu tax ñu physique loo mu lu métti su ma xëyee damay dem géej midi ma dem salle gàddaay nekk fa 15 heures ma ñëw 2 heures de temps lay noppal et demi dem école contact ma pare physique xam nga coono yooyu nag après nag day wàññi yaram bi quoi mais du caaga ne nag amoo doole quoi waaw ndax loolu ñu ma doon teg ñoom lii lañ bëggoon parce que làmb ji am na fi mu yegg su ma amoon rapidité xam nga yaakaar naa bi ma tegee zone pour ma jóg day doon problème ndax boo amoon benn poids bi te gaawoo boo sukkee pour nga amaat réflexe pour jóg day yéex waaw mais sama borom dogal na daal gis naa sama bopp bu baax a baax li ma liggéey xam naa ne yëg naa sama bopp te yàggoon naa ko wax waaw. waaw gis nga ci sa bopp bu baax a baax arbitre sifflé bi arbitre sifflé génn sa diggante ki nga xamante ne mooy Fils de Fodé ñu gis da ngeen a dégluwante yéen ñaar ñu dem ba ci biir combat bi mu xaw a kaawoo ngeen dem ba ci biir gars yi naan Max Crési ñoom ñaar ñëpp dañoo kaawoo ñi naan Max ni mu indi ci combat bi waru ko woon a bëree ci combat bi lan ngay wax ci loolu. waaw combat bi xam nga man boo seetaanee samay combat yëpp gars yi dañ naan Max gars yi mënuñ la quoi mais des fois doo respecté adversaire bi wala sax au moins doo lire jeu bi xool moom la indi quoi waaw noonu la demee quoi mais bii dañ la ko ñaan ngir yàlla wóor na yàlla bu nekkee 1000 personnes matu 900 yëpp ngir yàlla liiral ñu combat bi nga déglu lañ may wax barki maam Cheikh Fall ba ci dernier jegaan conseil bi ma conseil ci yéeb loolu moom Max kii arbitre téel sa bopp nga léwatoo déglu ko xam lan la indi te effectivement loolu laa def bi ma liiree jeu bi xam naa ne dafa bëgg xeex waaw mais xeex bi yëpp nag bëgguma ko si woon topp parce que damay doon ragal mu sàcc ma juumloo ma comprendre nga moo tax bi ñuy xeexee noonu xaw nañ fa sànnante ay coups xam nga njëkk na ma cokkaas xam nga ay droite xam nga ma reculer ñëwaat xam nga ma xam ne instant bi nag lii jot na quoi il faut làmb ji pour mu jeex ñaara koy def après nag ci laa taal été sali xam nga ñu daw xeex boo xoolee sax bi muy daw di ñëw dafa xaw a yooru quoi bi muy dóor dafa yooru parce que moment boobu mu ngi daw xeex bi mu daw yooru xam nga daw jàpp man jàpp ma boo xoolee moom am na benn instant jàppaguma dara moom moo jàpp man ndengeeñ ko xam nga la di yóotu fu ma jàpp moom muy jàpp na si gauche bi mais jàpp na droite bi mais jàppul si gauche bi quoi bi ma yooree nag ba jàpp sama droite nag ci laa rocc ci gauche bi ci laa rocc sama droite nag pour jéem a terminer combat bi ci loo xoolee bi may rëpp noonu sax loolu moo ko indi épercule yi ma dóor ñiy dóorante noonu am na épercule boo xam daf ko romb quoi gars yi dañu yaakaar dama jël coup sax mais nekkul coup moo ma sëggaloo foofu tegloo sama sëni bi non lan la woon kon.
parce que coup bi épée droite bi ma sànni daf ko fa fekkul quoi coup perdu laa dóor looloo ma indi looloo teg sama zone bi mais ndok yàlla nag ba ma liggéeyee rapidité quoi. mag si ñël nga ko. non bu ma jëloon coup ba ma foofu ñam nga. waaw mais coup Mado dama leex benn affaire de. foofu ñam nga waay. combat après seetaan naa ko wóor na suñu ateex mbaake su ma jëloon coup boo ñëwee si guddi da ngay gis ne jël naa coup benn yoon laa mos a jël coup si làmb ñëw mu topp ma seen mooy bëri sa ko sim li sama cat bët yëpp dafa xonkoon nii dara mënul lekk non mais jëluma coup quoi làmb la nag parce que bagaar yi ñu doon def la xam nga te benn loxo laa jàpp di xeexee benn loxo moom bi ma koy wàcc di ko ki dafa jël coup boo xoolee uppercut bi ma ko dóor ci kaw looloo leeral quoi parce que ci la siggi benn quoi ci laa wàcc ci suuf na jël tànk bi daw plaqué ko quoi mu jaan waaw. daanoo mu jooy ñu koy génnee mu am lu ko metti instant boobu yow lan nga sentir. waaw damay xalaat man rek bi ma fekk see Alboury dëkkam rek xam nga la ñàkk quoi gisoon ni mu méttee woon keroog avant maa ñibbi kon làmb noonu la quoi xam nga ñaari ndam ñooy dugg mais benn rek mooy génn moom daan la champion la ki nga daan mun na ko daan ndax man làmb dama ci am cër quoi xam nga di ko wax na liggéeyaat rek malgré dafa gëj ci làmb xam nga da doon bëgg ndam waaye man dafa am foo xam ne dama fa teg sama bët te ba léegi mënu ma fa yegg loolu tax làmb ji noonu rek la mënoon demee dama ko gënoon soxla bés bi nag daj ci ay coono yoo xam ne moom la ma sama borom fayee jour boobu noonu comprendre kon di ko encouragé rek waaw li comme li ma waxoon Babacar Baldé bi ma ko daanee rek na ko Babacar ki la daan da laa war a daan. mais maximum garaaw nga de dugg kër dugg dëkk daan fa ñaar. non fii sa fóore sax woo ci woon topp Pokola moo ci waroon a topp mais moo ko daw boobu yàgg na wallaay nga ne ko ndax Massi Crédit ak Pokola taxawoon na dina la wax taxawoon na Jules Baldé ko yàq bi ñu dóor daam suyeer mu daanu boobu maa ngi moom la woon mais kër googu dama koo xam bu baax. dama xam seen sarax. dama xam seen sarax danga leen a miin. dama leen a xam bu baax te ñoom ni ñuy bëree man du ma góor yàlla bi ñuy def noonu si géew man du ma ragal de. laa ilaaha lu ma am étincelle yi tàkk ma ko gënal motu moo tax des fois sa gars yi dañuy yaakaar mënu ma bëree mais école yi Papa Kane lan saa ku cuune bëre amu fa de barki yow xam nga loolu booy da ngay gis lu leer la ñuy def waaw parce que loolu seen grand yi lañ ko gisee quoi mais fi mu toll nii nag combat bu am étincelle laa bëgg. ayca nee na combat bu am étincelle la bëgg waaye damay nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne mooy professeur Sidibé maa lay nuyu bu baax a baax di la wax ni grand Yoff yëpp a ngi ci sa ginnaaw waaye député Abo Mbacké Thiam ñu ngi lay nuyu tamit di la siyaar bu baax a baax Max fi mu nekk nii fan la Max Crési jëm yan combat ñoo xamante ne fi mu nekk nii bëgg nga ko combat jànq bëgg bëri ñoom. Madu boo xoolee man ni may bëree rek war ngaa xam ne man bëgguma leen lu yomb waaw man moom du ma ñooñ nga xam ne dañ naan jox ma grand yi man bëgguma bëree ku ma mag man samay morom laa bëgg mais amateur loolu moo leen di dundal Madu ma est-ce que mos naa bëri amateur yi na cim loolu du am de ba ilaa yow mi diini parce que sama vision dama ko doon teg ci ay Balla Gaye 2 nit ñuy bëree comprendre nga moo tax man su ma taxawee ci géew rek damay jàpp ne man xam nga lii yëfu góor la rek waaw dama war a def lu leer xam nga parce que ndam ak defet sans borom moo ko yor li ma entraîné liggéey loolu laa indi dëggal sama bopp jixaar lu ma yàlla may ma jël mais ne fi di damee gauche à droite gars yi naan di fa teg ay ataay ak ay yooyu noonu non mu ngi doog a am ma léwatoo arbitre ji woowaat ñu ne sawaay yi nangam mu ngi doog a am sama carrière wallahi laasim waaw xam nga gars yi fi mu toll nii da ngay gis ku daan benn mbër rek def yóbboom au niveau quoi tey jii da ngay xool tey jii bu dee comme ça mbër boobu ñu dëkk parcelle ñuy wax xawma Talfa waaw moom moo def boobam gamer de mais gars yi fi defuñ ko gamer de. Max kooku gamer la. waaw mais Max Crési. matu dama may déglu dama ne gars yi ñu nekkal ñoom ñoo ko def gamer waaye bilaay bu duggoon si ñi mu war a dugg gameram day dagg. lu leer laa lay wax. fi mu ne ñu ngi koy auto adversaire kon Talfa. amagul adversaire Talfa bëggul kuy rey de kuy taal étincelle de. mbaytin la daan rek yaakaar ne moom daa nekk au niveau na xam ne deful dara si làmb waaw moom Talfa na xam loolu deful dara si làmb def na boppam niveau nag gars yi yaakaar ne dafa am mbooloo bu bëree yooyu noonu lu leer laa lay wax keroog bis boobu ñi doon bëree daa bëri daa am ñu mu bootal moo tax mu demee noonu mais bu laalee fu mu warta laal dina xam ne laal na laalaake. bu laalee bu duggee école de lutte Papa Kane lan saali. non bu fi duggee fii ñi fi nekk ñëpp ko man bu ma jëlee ma daan ko bu jëlee Pape Thiam 2 daan ko
barki yonent yàlla Muhammad lu leer laa lay daal wax. parcelle daal gamer bi daal moom moom bëgg nga koo ñam. foofu parcelle moom samay adversaire de taille ñi fa nekk ay Talfa la ay Gora Sock man adversaire yi ma war a bëri adversaire de gabarit man boo ma xoolee si biir war ngaa xam ni ñi may bëree du ma ak ñoom matu. wallaahi asim Gora Sock day seetu dafay doog a takk jabar ba ko mu seetu ba ci kanam. yàlla defal jàmm mu seetu day seetu. na seetu. Alboury ñu ngi koy wutal adversaire waaw ñu ngi koy wutal adversaire. mosat nañ ko dox maak moom de wax dëgg yàlla mooy CNG am na ay combat yu ñu doon taxawal. waaw mosat nañ ma woo dina CNG nee bëgg nañ sa combat ak Alboury. mais Alboury gis nga ni mu def jara de. waaye man damay jërë dëgg Alboury gis nga ni mu def jara de. waaye damay ñooñu matu. waaye yow tamit Crazy sa étincelle bu tàqee sa diggante ak Alboury. Alboury tey boobu keroogee. Alboury mënul xeex matu ma wax la ko tey mënul xeex de wallaahi asim mënul xeex lu leer ni midi laa leer Alboury mënul xeex te bëre ba bariwul soo xoolee saa yu demee taali étincelle bi ngeen jàppantee benn naax la dina dee plaqué ji loolu mooy maninam ci bëre amul leneen su ma jëlee mu xam ne jël na bés bu mag moom Alboury daa ñu topp sama ginnaaw de làmb du ma ko caaxaanee guddi yi tey ji may wax ak yow nii damay dem école jàppale ji booy nga xam ne ñoo fa am combat comprendre nga amul lu may xaar ndaw laa rek xam nga damay liggéey am lu ma yaakaar si làmb bu baax war ko defal mais bi te defaguma ko boobu ba léegi yoon bi xaw a metti te li ko indi mooy combat bu ñëw ma jël yi metti yi quoi mais su ma doon wut yoon rek tey ji maa ngi au niveau quoi comme ñenn ñi quoi mais nag loolu la yàlla dogal léegi nag adversaire yi baax laa bëgg Père Max Mbargane ay ñii moom njalaxaan yi moom doy na sëkk ngir yàlla war a sóoli quoi waaw Père Max moom xam na ma ñi may bëre du ma seen morom non loolu mooy yoon matu parce que man ni may bëree il faut ngeen boole ma adversaire yoo xam ne day neex loolu mooy làmb xam nga ñoo xam ne dañuy xam ne am na ñoo xam fi toll koo ma jox dina bàyyi xel ne am na bés. Bawol am na ay mbër yoo xamante ne dañuy xeex rek Bawol kon nga fa. waaw kéwal de moom bu ñëwee ma jël démb gis naa ko muy yaas yi noonu romb ci stade bi de kii. kon yow li la kéwal doon romb yëpp démb yow kéwal moom nga doon xool. non démb man bi may ñëw xam naa ne ki may bëreel dama koy wàccee mais bi may romb laa xool ma ne kéwal mi maa moom laa mu dàq ko après waaw te day neex te parce que nag dañ ma amee revanche nag ah buur si dama am ma def ak moom mu daan ma chaque jour mu ne Bawol il faut ñu fay ma bor ba pare malgré man Bawol laa maa ngi dëkk réew maawo ñoom xam nañ ma bu baax ba pare ma doog a àndaat waaw noonu la demee quoi il faut maa ngi ñoom xam nga ñi dooraat revanche bi quoi wax dëgg yàlla xam nga ay temps amoon na benn mbër ma fi toppoon quoi ay carrière bu Bawol xaw ma ay yooyu noonu xam nga mais pour l'instant sama bët tegu ma ko si ñooñu quoi waaw xam nga Bawol fi mu toll nii kéwal la laa fi mën a jël Bawol yi waaw kéwal moom day doon làmb ju neex moo tax yéen tamit war ngeen xam ne moom war ma bëre yenn mbëri yi gaan billaay moo ko jëlee tamit dañ naan làmb ji nii lay demee waar rek xam nga sa waay moo tax mën ma yombul si géew de parce que am na benn interview bu ma Fallou jël si ma ne Fallou mu naa ma ne ko wër na borom Touba fekk maa ngi yëg sama bopp ci biir géew mbër du ma gaaw a war benn yoon laa mos a bëre xam ne max yu ñëwul muy wéy mbay bëre Kalmu Ndour waaw boobu gëm naa ne si baatin dañ maa jàpp waaw loolu nag lay ñaan sama borom bu mu amati te xam naa ne dootu gaaw a am waaw di sant ñi ma doon ñaanal si làmb ji ñëpp nag waaw li ko daree Casamance Baboy xam nga mbooloo maaraay yi mu duggoon ñi may jàppale si bés bi xam nga parce que fils de Fodé waa Koldaay la maaraay yi koy ñaanal sax man sama gars yi dem nañ foofu noonu comprendre nga xam nga ndeysaan làmb ji fu nga tegoon nag fu baax la ko tegoon nag ay borom yi jalang la quoi mais xam-xam bu ñu daanu ma de kon lamb ji moo ko moom waaw mu amoon na confiance boo xoolee xam ne ko amoon na confiance de mais jinne mën dëmm de barki maam Cheikh Fall gars yi dañ sibul sax matu billaay wallaay matu boo gisee ma ñëwee démb xam damaa làmb si de démb da nga ñëw ànd ak dal non damaa làmb ci xam li ma bés bi jaral démb sama waa koñ kenn desul matu démb xoolal dal rek bee rek la gars yi moo leen doon arrangé bee kese barki sëñ Fallou ak ni nga gëjee ci làmb tam ñu gis mobilisation bi topp la balaa ñoo ñëw ci tàggatoog yooyu lan ngay wax xale yi nga xam ne démb ñoo la toppoon matu boo fi dëkkoon ngay xam loolu vidéo bi ma la ko wanee da nga naan booy yi dañu am condition booy si semaine comment li des xoolal fii chaque jour kenn du nelaw billaahi non déggalu xaw ma affaire yooyu ñuy def par guddi di taal affaire yi mat yi feu joie yi fii nii vidéo yi ma la ko wanee da ngay yàq non koñ bi booy mu dégg ma tey dama wër si kër di baal bu ñu àq xam nga booy yi fii niñ def moo tax ndam rek lañ ma doon sas quoi xam nga moo tax laam bi moo doon dee sax xam nga damay indi ndam quoi barki sëñ Fallou xam waaw di sant ñi ma doon supporter ñëpp nag billaay jigéen ñi xam nga mag ñi ndaw ndax démb gis naa ñoo xam mosuñu teg stade seen tànk ay grand frère
xam nga ñëw teg seen tànk stade quoi moo la wan ne bés bi ñoom bëgg nañ ko quoi xam nga waaw ñoom kalfe Pape Bouba ndeysaan mosul dem stade moo tax am na ñoo xam bi ñu ko gisee dana max mi day am ndam ndax kii mosul teg tànkam stade xam nga kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla gën ñu kàttanal rek xam nga waaw ñu gën a nekk ci bagage yi ñun succès moom duñ ko yëg quoi ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ xam nga ñun moom xam nga daraay si sa doxu ñu si quoi xam nga jàmm lañ seex ak ñëpp xam nga dem entraînement nekk ak suñuy rak xam nga liggéey ak ñoom buñ paree foo ak ree ñibbi si xam nga après nekkaat ci leneen def nekk suñu liggéey ak suñu njaboot ak suñu famille comprendre loolu daal ak jaamu yàlla quoi xam nga matu daal loolu moom xam naa ne moom làmb nag dama ci war a lekk xaalis quoi matu ndax maa ngi ciy bëgg a yàgg nii nag xam nga te bilaay li ma mbébét si maire ba léegi nii barki maam Cheikh Rafaat ndax xam nga bu ma luwee maire bi luwee loolu jekkut quoi comprendre nga te barki sëñ Fallou gars yi dañu ma war a jàppale quoi te géej waaye fii ñenn ñi dañuy seetaan quoi xam nga gars yi dañuy seetaan quoi bilaay mais di sant na ku mel ni grand Pape Gueye bu baax grand Pape Gueye aw ma fayam quoi kooku su may wax ci moom sama xol day tooy parce que bu may bëree buusim ba léegi ci la jàpp musul bàyyi dem oto moom indi esat oto bi mu gën a fonk la ma jox dem ma tax rip oto bi xam nga mooy loolu boole ma chauffeur même xaalis bëri fayal ma sama maara yëpp xam nga ku si ne mu wéef la xam nga ngir rek sama ndam quoi kon Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax waaw non dem mënu moon ñàkk Modou boo liyaaree combat war nga xam li ne sama ginnaaw mënu ma daanu dem barke Serigne Bamba laam ji sant ñi may ñaanal ñëpp nag bàyyi ma kenn xam nga xarit maa ngi koy sant bu baax ak Dio bilaay walaay combat dañ ko jëloon def ko seen combat ñaani bi yegg ci na di sant pa Mara yi may ñaan yëpp bàyyi ma kenn xam nga sama pa bi dëkk si buun bi Dio bu naa ma père waaw moom moo fi indoon Yékini bi muy bëree combat bi lu ne la ci def xëy suba ñëw fii xam nga laam ñu moom vee bi daf ñu leeroon matu bu yàgg wallahi al asim non avant guddi gi laa la bi mu jëlee avance bi laa xam ne day daanu Fils de Fodé Demba Dran loolu moo tax mu daw génn Demba Dran bëri woon sax moom mooy gën a ñaawle Fils de Fodé moo tax bi mu demee la am ak Ouzin problème boo may dee nga laaj Ouzin moom woo ne ma sa waa instant yi muy teg xamatuma ko quoi dafa mel ni bëggatul bëre man nag Ouzin kii du yàgg ba mu bëre. est-ce que doo wàññi tamit. non du loolu de man bu dul sax ñaan nii matu dama naqaree bëree si biir géew billaahi dama naqaree bëreel de. non parce que man damay liggéey damay entraîner lu metti ñun Pape Thiam gars yi di ma teg combat coono yi metti barke Sëñ Fallu di sant Marley di ko wax nag xam nga di ko encouragé quoi di ko wax laamu noonu la quoi defet moo ñëwoon si mbay guy gi rek daan nañu gën a të mbay guy gi xam nga kon defet moo ñëw rek di ko ñaan mu ñëwaat école liggéey si quoi ndax gars yi boobulee ñi ngi wax quoi bu may gars yi lu mu wax na ñëw école ñi liggéey yokkaat cere dolli ñeex job ensemble quoi loolu rek moo ñuy may ndam si luñ job mais bu ñuy ñëw moom ñëwul rek gars yi day mën a may yëpp gën a gay may gars yi lu ñu wax sànq rek ñuy waxtaan mu ne ko mbëri ñëwal Marley kon non ndaanaan la champion la barke ñi ko daan ñëpp waruñu ko daan man maa ko xam man ñi ko daan ñëpp waruñu ko daan mais suñ ko daanee rek parce que am na lu manqué moo tax ñu daan ko quoi léegi loolu mu manqué nag moom la war a ñëw rectifier ko jéem ko def si yaramam ndax li war a ne si yaram bu nee si yaramam rek man xam naa qualité bëre yi nekk si moom gars yi duñ ko daan mais mbay gi daan na Marley mais xam ne ne Marley ñàkk a pare moo tax mu daan ko barki yonent yàlla Muhammad non benn catu weewu Marley moo dàq bëre mbay guy gi barki maam Cheikh Fall ñim daan ñëpp bu leen mbay guy gi daanoo nekk na au sommet quoi lu leer laa la wax kon di ko ñaan mu ñëwaat rek di sant ku fay dem bi may lim boole moo ko si te xaalis bëri la ma may barki sëñ Fallu di sant maas mii ci ceeb bi nii dépôt bu mag bi ngay seen xaalis bëri la ma jox di sant daam bu baax a baax a baax xam nga di sant ñoom parce que ñi si jàpp ma dépassé damay jànnexe quoi du ma xam ñëpp ñi si jàpp parce que ki ma jox 5000 ak ki ma jox 10 000 laa yemale si jàppale bi comprendre nga waaw mbayloo maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax xam nga la di sant daam di sant borom oor yi Mor Gueye bijoutier xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax a baax xam nga di sant Abdoulo di sant bëggoon na si jàpp mais comprendre naa quoi mais maa ngi koy sant ndax yàgg na si jàpp ndax ma du ma fàtte démb quoi comprendre nga maa ngi koy sant bu baax di sant coach yi école ku si mel ni Iba Jegaan Boy Thiam di ñaanal Cheikh Thiam ak Cheikh Kane yàlla yërëm leen xare leen àjjana ndax ñooñu noonu boo xoolee maa ngi doog a génnaat nii beneen coach toog siège yi ma bëri yëpp Cheikh Thiam moo toog siège bi may bëri Tëngéej moo toog tey bés génn naa fekkee ko quoi kon maa ngi ñaan yàlla xare ko àjjana moo Cheikh Kane mi nga xam ne ndeysaan su ma mënee xeex rek moom moo tax quoi
ndax danaan takkal ma gant di ma dóorloo xam nga boo ñëpp koo wax ci équipe mu ne la équipe mag sa fi daa ko xeex kon jëm yi grand frère yooyu noonu ñoo ko def ci man loolu ñoo xam ne def nañ ko ci mu néew mu bari man loolu laa bëgg a defaat sama rakk yi quoi moo nga xam ne tey ñoom seen moroomu góor bu jàkkaarloo ñoom si jéew bu di xeex dina xam ne kii am na lu mu yor ci xeex comprendre moo tax booy da ngay bëgg ñu pratiquer xeex ci bu baax ci làmb parce que bu dee contact ak bëre xam naa ne mu ngi ci ñoom li ñuy yokkaat rek mooy boxe bi quoi te boxe bi leen gën a mën a may nag mooy di kolew si ñun bu baax ñu leen di wax nii ak nii ak nii buñ ko defee rek xam nga dina baax di sant booy école yëpp gën a daaru xam nga ñoom buuse bébé jali Pape Thiam xam nga ñoom ñu koy wax booy ministre bi ne fi jili xam nga ñu koy wax Pape Thiam junior comprendre nga di sant booy yëpp xam naa boo bëggee lim di sant réparé sama fils xam nga comprendre non maas lim naa ko bàyyi maas lim naa ko comprendre di santaat gars yi nga fekk fii sama saalum saalum ñim laay ramos xam nga maam Saliou Mbay Pape xam nga ku lu xam saalum saalum yi démb kenn desul parce que dama seq ñoom kóllëre bi yaa ñu amoon fu ñu dëkkoon xam nga kóllëre boobu ba léegi dañul ñu jël seen xaalis yëpp xëpp ko ci yomb teg jeexal ba ma dalee bëre ba léegi matu bëri na ay combat yi gën a diis yi mais combat bi laa si ëpp moyenne quoi ci laa ci ëpp mbooloo xam nga ci laa ci ëpp ñoo xam dañoo ñëw ngir jàppale ma rek te yàlla rek tax waaw non du yomb parce que ñoom dañ ma gis quoi dañ ma gis xam qualité yi nekk si man quoi ñu xam ne dama manqué jàppale rek loolu tax xam nga fii mënul de kun dimbali rek moo fi nekk xam nga loolu rek moom maa ngi si man mais ma amee jàppale ñu assuré ma yu bari si gaale bi nii jàpp parce que man xam nga rek dama nekk jëmm joo xamante ni li sax sama ginnaaw moo bari du ma toog yow gis nga fekk nga ma fi ma doon liggéeyee foofu noonu xam nga boo xoolee loolu yëpp moo ma gën a tardé sama làmb lu bëri xam nga ma concentré wu ci kër jaamu rek di job xam nga loolu yëpp li ko waral la bañ a ñaan nit rek comprendre nga ñàkk pour ñëw indi si njaboot gi rek mais yu bëri su fekkoon tey ji teggeeku na si man day gis beneen max mais teewul yaa fuusu ma nag de saa mu wàccee maa ngi ñëw liggéey xam nga internet di daas di fanaanal comprendre nga maxi combat bi du sumeeku ñu ne indiwul état loolu mënul nekk parce que bu ma doon posé 120 te combat bi 100 kilos la indi wala 105 kilos kon ça veut dire wàññi naa lu bëri liggéey force quoi di sant suñu grand xaadim di ko sant bu baax a baax a baax moom suñu grand moo ñuy dóor lawal yi dëgër fii buñ fi yendoo xam nga boo ko naanee da ngay nekk nii gaan aha wala boo xam nga di ko sant bu baax xam nga di sant bas lekoo si jaaxa ciroo xaalis bëri la mu may xam nga di sant suñu imam yi ciroo bi ñu jullee mu may ñaanal xam nga kon ndam li waa gisoon naa ne matu dafa war a ñëw de dara mënu koon téye ku dul yàlla borom bi te yàlla àndoon na si quoi kon di sant di la sant yow matu ah ndax sonn nga ci quoi fekk nga ma Cambérène jël si ma tey nga ñëwaat fekk ma fii quoi kon gars yi dañ la war a jàppale nga am sa oto boobu sax booy dem gars di taal oto bi di ñëw yàlla na ko yàlla defal yàlla mën na ko yàlla na ko yàlla defal baax a baax a baax barke Serigne Touba Mbacke di sant waaw maam sama cumbukaay yi di sant fa di bari jan c'est jan démb sonn na non jan bi dem bu ñu koy joxe booy lekk rek lañ ko nar woon def ak sama mafia bi nu mu tuddati mafia yi dëgëri booy dagg sa yaram mafia dagg sa yaram bi c'est booy teppi nañ sama koñ bi de barki Serigne Bamba non booy dem li ñu def fii matu boo fi nekkoon da ngay waaru dem bi ma ñëwee mënu ma dugg si koñ bi barki Serigne Fallou Mbacke maire yëpp maa ngi leen di sant maire koñ bi yëpp ñu nekkoon ci waañ bi ñëpp maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax parce que boo waxee ñi bàyyi ñi rek day am dafa war doy waar quoi comment di sant ay ñoom Seydou Ba tamit xam nga ay ñoom Modou Gueye xam nga Jean kii ñu koy waxatee Pëcco Samba Sey comprendre vie Joola ah di sant ñëpp Seydou Ba waaw maa ngi koy sant bu baax a baax a baax parce que gars yi lu métti rek ñëpp ñëw jàpp na parce que benn instant seen xol mooy sot quoi ministère yi maa ngi sant maçon yi dóor fii yanukatu kii affaire uuse xaw ma kuuse yi xaw ma fële fuure yi si ginnaaw fii fële fuure yi dem gis nga ne stade Mado wala gisoo leen dem ay fële fuure ñëw ma si bote si woon bilaay fële fuure yi man ak ñoom ndeysaan jàmm rek lañ sëkk amoon na ay temps ndeysaan malentendu am Algérie dóor Sénégal final ñu xawoon nu ñu rey Algérie booy attaqué leen fii di leen kalaate fii maa daw keroog reyante booy fii xam nga ndeysaan loolu tax ñu jàpp ma ba léegi xam nga la waaw di la sant Madu bu baax a baax bilaay sant lii sa baax di ko xam nga mi ngi muñ ci kër gi na gën a yokk muñ rek da xëcc bu daggul la dikk quoi barke sëñ Bàmba yaay ñoom sëñ Fallou sëñ Mourou bébé Rama ñu ngi koy siyaare bu baax di ko wax na gën a muñ rek lépp lu ko fekk rek yàlla xam ne da ko mérito quoi parce que da ko fi muñ quoi waaw na gën a yokk muñi rek ay ndaw lañ xam nga bi ñuy nekk ndeysaan boobu ba léegi ma sax arène ñu nekk boobu ba léegi xam nga yàlla muy muñal bu baax a baax xam nga kon maa ngi koy sant bu baax di sant ay mbokkam xam nga njaago bu ñëw ci musulman loolu yombul quoi xam nga te bëri na ñoo xam boo ko defee dootoo ko dolli
mais yàlla dogal na ko ba ñoom seen famille bokkuñu ci genre yooyu waaw kon di sant seen famille sama gore bu baax di ñaanal yaayam fa ñu nekk am tawféex rek xam nga ñëpp ak papa ma waaw moto waa kay jërëjëf moto. ay ci sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp nii rek lañ koy defee saa su ne seen émission mbër ak cumukaayam tey ñu seet si woon ki nga xamante ne mooy Maxi Crési di ko félicité bu baax a baax a baax sa victoire bi di encouragé ki nga xamante ne mooy Fils de Fodé Maxi Crési nag bu la daanee war na laa daan ndax jàmbaar la ci biir jàmbaar ñaari at la toog année blanche bëriwul mais jàmbaar la ci biir jàmbaar di leen xaar suba ginnaaw suba ci diggante Ibou Afia ak Baba Jaxal nee naa la combat boobu du yomb waaye ci le 14 ci diggante Fils de Balla ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose ñu ànd ak Kandji production borom ETDR waaye Catalina ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar bu baax borom Tampico borom King borom Harmonia kenn du moom waaye Angèle Fall maa ngi lay nuyu yow tam bu baax a baax di la siyaar femme sociale di la wax jigéen nga ci biiri jàmbaare jàppa rek day baax député Abo Mbacke Thiam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la wax drapeau bi ñu lay jox waa Grand Yoff ñoo ko sàkku gis nañ ñi ngay jàppalee ndaw Grand Yoff yi Maron Niang ak Youssoufa Niang ñu ngi leen di sant bu baax di leen siyaar bu baax a baax di leen wax ni jàppale leen rek dina baax ndaw Grand Médine ak Grand Yoff ñoo yem jàppale leen ñoom ñëpp professeur Sidibé ci nga bokk yaa ngi waaj nag drapeau incha allah bu ko fàtte waaye petit production tey borom le 18 février ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni muy Naaru Sakaas dina neex waaye ci diggante Caatu Jolof ak ki nga xamante ne mooy ay waay mbër ba ca Grand Yoff way Fourière ak Caatu Jolof tey petit production ñëw nga ci bis yu neex ñëw nga ci combat yu neex maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox di daje rek ci kanam ak beneen émission ak beneen mbër jërëjëf tey sama caméraman bi tey mbër laa am caméraman Gaye Daaru tey moo ma doon filmer kenn du moom ci miim réew ay ca jaajëf sant naa ko bu baax gërëm ko